salaamaaleykum xibaar yi ci Sénégal li ci gën a fës bokk na ci di wéy ci affectation bu Ngagne Demba Touré bi nga xamante ni dañ koo qualifié de punition ginnaaw bi nag source a tey daal dinay fësal ci ay xëtam ne mbir mi mënuñu koo dippee punition ndax daanaka Ngagne Demba Touré mi ngi door di quitter centre de formation judiciaire bi nga xamante ni stagiaire la fa woon kon mu nekk atam bu njëkk matagul sax ñoom ñi wax que ni ba mu duggee ci nouvelle fonction yu ni mel ñoom nag ba tey source a di daal di xam ne que ni donc Ngagne Demba Touré bokk na ci promo bu mujj bi ñu rek daal di recruter ci base mu am licence képp ñoom nag kon ñuy daal di leeral ni mbir mi garde des sceaux bu ko defee kon bokkul ci li ñu mën a dippee punition. Beneen xibaar mu di Cheikh Bara Ndiaye fukki fan mi ngi ko def kon ci kasu beeg léegi famille wam alerte nañ nee nañ dafa feebar loolu ba sonn ndax dem nañ ba pavillon spécial biñ doon yóbboo garab yi tere nañ leen ko ñoom ñu jàpp ni nag jar nañu ñaan njëkk balaa béy di wéy mbuus soxnaam ñi ngi annoncé que ni samedi passé daal nay am doom bu jigéen moom kat yi ñu daal di wéyal xibaar yi ci xibaar yi ak xëtam yu bëri cap daté fësal édito ñoom nag ñu ne tey fépp la résistance taskatu xibaar yi ñu war koo def ginnaaw xoqatal yu ñu nemmeeku kon ñu leen koy def depuis un certain temps ñu jàpp ni nag kon mbir mi lu ñu war a dakkal la Kouthia moom mi ngi ci guuta bu setagul ndax ñi ngi daal di tas ay ci réseaux sociaux mi kàddu yu nduroo ki kàddoom moom nag démb def na démenti ndax nee na ginnaaw ba Amina Poté génnee da koy bàyyeeg yàlla ndax jàpp na ni lii ab coup monté la ndax xaalis lañ ko doon laaj di chantage jógee ci ex jabaram doonoon ñaareelam nee na nag ginnaaw ba mu bañee jox ko xaalis ci la daal di defi montage ngir dëddale ko wala boo ko yàq deram ci àdduna bi kon nee na kàddu yu ñuy dégg ci Pape Cheikh Ndiaye entre autres yooyu yëpp kon jógee wut ca moom ñu wax nag ci tabaski bi dinañ ko daal di tabaskee ci ñaari tabaski